Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yi. La ilaha illallah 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 Auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim barke Cheikh Abdou Karim laaj nga lu am solo de liggéey bi daal ndigal la rek goo xam ni bàyyi ko ne ci borom dëkk bi di kilifay murid yëpp jaar ci xaritam ba soppeem ba liggéeykatam bu rëy ba muy maam Cheikh Ibrahima Fall mu koy jëmbaloo ay garab waaye nag da cee boole Sëñ Abdou Karim mu Sëñ Fallu ndax xam nañ Sëñ Abdou Karim Baye Fall la Sëñ Abdou Karim it daal nu yabal ñun taalibe yi xamal na ñun ñëpp nañ tàmbeloo ci perron bi jëm penku diggante ndeyjoor ak càmmoñ lépp nañ ko jëmbat ay garab sa dugg ormal ak déglu ak topp waa caméra nun ko bëggam defe ko noonu boobu ba léegi nag ni ngi ci ngir ndigal moom bu duggee jógee Serigne Touba dugg kër Cheikh Ibra Fall kuy murit ci nga bokk ndax murit yi ñoom ñëpp noo àndandoo doon taalibe maam Cheikh Ibra Fall sopp ko bëgg ko lool muy jëmm joo xam ni échantillon la ci yoonu murit référence la guide la idole la koo xam ne lu mu diglal noonu la fu mu jublu noonu la lu mu laal noonu la lu mu def noonu la c'est nii nu ko defee mu gorloo leen garab yi nu gor ko ba mu set dindi niim yi bi niim yi jeexee mu indiwaat xay yi def ci bu sottee nu xam ne Sëñ Tuubaa bi bu ne ca kanam la jëm amul tànki gannaaw yoonu murit nag sax day gën a yees rek ndax Sëñ Muntaxa nee na bu mu laal suuf kon du laal suuf mukk ndigal rek jëfe ñun na ni ngi ci gannaaw Sëñ Abdou Karim ñeenti junniy bool togg na ko tasaare ko bokkal ak bool yi nga xam ne moom la togg ngir kilifa yi kenn ku ci nekk li la war mooy liggéey déglu déglal nu jëfe déggalul nu dara nu toog di déglu ndigal nañu ndigal rek nañuy jëfe nu ko sëriñ bi bëggee rek waxuma jëmbat garab waaye boo xool nu mar tali bi
dootuñu dese làmmiñ comme que nag li nu sant moom jëmbat rek la daan ko jëmbat kenn ku nekk garab gi nga jëmbat bu la sëriñ bu waxoon nga toog ci ba yowmal xëyam ñun fa lañ toog duñ fa jóg dañu jëmbat loo waaye waroon nañ wax ni kenn ku nekk garab gi nga jëmbat yaa koy garde jëme ko pencum yàlla kon bu pencum yàlla kenn ku nekk sa garab ngay indaale mun dëggal rek ni ngi déglu Serigne Touba rek di wóolu Serigne Touba rek di bëgg Serigne Touba rek di tàmbalee Serigne Touba rek di yem Serigne Touba lu Serigne Touba amuñu ci lijjanti ñun ni ngi Serigne bi jeex na. lan ngay dolli taalibe bëgg Serigne Touba man awma lu may digle ak lu may tere man bëgg Serigne Touba rek laay digle taalibe yi daal du ma leen digal lu dul bëgg Serigne Touba man du ma taxaw ci lu dul bëgg Serigne Touba du ma ànd ak lu dul ku bëgg Serigne Touba bëgg Serigne Touba rek mooy njëriñ li mooy gàllaaj bi mooy sawetaas bi mooy koom bi mooy wërsëg bi mooy bayre bi mooy gudd fan gi mooy saafara jamono ji bëgg Serigne Touba bu jamono yëpp bëggoon Serigne Touba jamono ji saafarante wu ñun amuñu dégleeg tere ñun bëgg Serigne Touba ci ni ñuy dox. La ilaha illallah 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 La ilaha illallah
إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ba tey mbokk yi ñoo ngi nii di ànd ak li nga xam ne moo di Baye Fall yi ci ndigal li nga xam ne sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha jox na leen ko muy njëmbatum garab yi Baye Marine Mbaye moom ngeen gis noonu mu toog di wax ak ñi nga xam ne ñoo ko doon andil loo nga xam moo di xéwal yooyu mu leen doon sant doon leen gërëm doon leen waxaale tamit leen bool bii ngeen gis sama kanam mooy añ bi nga xam ne sëñ Abdou Karim yónnee na ma ko fii waaye nag nekkul bool boo xam ne sama añ la man kese faaw ma bokk ak mbokki taalib yi nga xam ne ñoo fi toog yëpp moom la leen doon sant ñoo ñi nga xam ne tamit andi la woon nañ fi ay xéwal mu mel ne liggéey bi yaatu na woon lool xéwal yi tamit dara manqué wul kenn fu ni ndab jóge na fa ñëw ci liggéey bi moom ngeen gis noonu ñu koy séddale mu nekk lay xéwal yoo xam macha allah daal kon dañuy woy ak yéen rek ànd ak yéen ci liggéey bi incha allah dina ànd ak yéen ba ci fi nga xam ne moo di université bi lépp lu fa tukkee rek ci ay kàddu incha allah di ngeen ko am. لا إله إلا الله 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 Kawsara Fall TV
Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu